votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. maa ngi ñaan ko jóg taxaw wax nuy dem yàlla boo gàtt fan ku jugul taxaw na xaw ma ci yow dara maa ngi ñaan ci doole Seydina Muhammad képp ku jóg taxaw wax nuy dem yàlla nga fekke màggal ñu ànd ak moom muy dem Bamba ci day dem nuy dem ku bëgg Serigne Touba day dem ku bëgg Serigne Touba day dem màggal si Bamba day dem man Seera Faal Cheikh Rafal day dem Mam Seera Faal day dem Cheikh Ibrahima Faal day dem Cheikh Massamba day dem Wati Anta Jebu day dem Cheikh Massamba day dem Mam Seera Faal day dem Mam Cheikh Rafal day dem sama waaje day dem tubaab ya naan ko siñ bay la ku sopp Serigne Bamba defal lii ci ndam ma demoon Gabon waaye ba ma naa leen yàlla ay seet fu may dëkkee ñoom ñu indi ko Dakar ñu indi ko Dakar ñu indi ko Dakar Bamba jaaxal leen ñu delloo si ko sa fay Seera Faal yóbbu ko ci yenn jolo nu yóbbu ko ci jolo nu yóbbu ko ci yenn jolo nu yóbbu ko ci jolo Bamba jaaxal leen ñu delloo متحرم المسير إلى جرب لدى اللزاز لو خيرنا سرما في سير ما رام المسير إلى جرب يا ريت كسب سير بام دفلني صلام فناري سبت سون الله تمام ولا سبي سير سالو نلني صلام جنة سمام ولا Siring sang Bram jannat sama bawalan ana sapai siring sang Neni salako Bram jannat sama bawalan Nako yang lebih main jeglu Papa di rek damul asal jarho علمني رحمن في سفينة لأنني خليل مسلم هدينا قرأني الله داكنا كريم من كل جاهل إلى المناكر
على
عرف من حوى بروعا ليقود الحادي الأمين مع الأمين والأمين لا أمين وجهت لله كتابة السنين وخاد لي خير عرى والفراق سعجوا وإن حلما دورا بها تهلنا الجنان مني تقبل البناء توبا يا لو يا سرش يا قدوس يا من له تكبير والتقديس صندارك الدهر عن الأكدار يا باخيا كونك لي جداري أنت السلام ولك المنان رحمن يا رحيم يا حنان صل وسلم وتبارك سرمدا على النبي كالرسول أحمد وآله وصحبه والتقبل بنائي وتعظم قبلي واكفي الذين خلفنا ونقلا رجعتي يوم الجامع يفعل دار السلام طوبى الذي كفى الخطوبة إلى ديوري ثم وهي الطوبى أشكره إن شاء فيها بالسلام شكر اليقين يا أظن مع ملام فجوت فيها منه وظلم طيب نفسي بفروض وسنن إرداءه جل كما قد جادا لي بها وغربتي أجادا لله ربي علي كوني عبدا له يخدم خير كوني سلمني بكوني من كل ما يجر للملامة هولدا طوبى شكور تابا ليس نسيرا وسوك الانسان سلعات واسل دائما
La
والجن والرجال والسودان في الشرق والمغرب والبلاد barke borom Tuuba ñu jégalu bu baax di ziare ñëpp di ziare Serigne Dame bu baax ci bis bi di ko ndokkeel moom sunu baay bi nga xam ne mooy Serigne Fadilou di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu barke Cheikh Khadim di ziare magi Serigne Dame yëpp ku mel ni sëñ Massamba mii toog mboolem ay rakkam yëpp ak suñu waajur yi jigéen yi ci kër gi ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax di ziare soxna yi ci kër gi ak waa koñ bi di ñaan ñi nga xam ne ñoo fi jógee tey jii ñuy wax ne léegi am na ku ci ñeent fukki guddeem doon tey yal na suñu borom yërëm ñëpp te jéggal leen sëñ Basiru Dangura di ñaanal suñu baay Pape Kane ñu doon ñaanal démb suñu baay Modou Benn Sall ak mbooleem mbokk yi fi jóge yëpp di jërëjëfal sëñ Dame bu baax bis bi wax dëgg yàlla dañoo xamewu noonu programme bi ni muy demee waaye kon danañ teel a ñëw waaye nag dañoo dem ba ci ngoon gi rek ñu jàpp ni tey tàmbali jëm ay 2 heures wala 3 heures loolu tax ñu guddee ñu waaye ñu ngi ko jégg bu baax di siyaare sunu bokki jànkat yi doon ñu jàppale ñoo façon rajas rek waaye Thierno mi ni ma faaw nga jàng ko ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu bàyyi loolu yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax suñu bàyyi Mbodj suñu Ibrahima Diallo ñoom ñëpp suñu Abdou Baax ñun ñëpp ñu ngi leen di ziar di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex jërë ngeen jëf. ci barkeb Sëñ Tuubaa di beral ak cant bu baax sunu waajur yi ak sunu kilifa yi ak mboolem mbokk yi ak dëkkandoo yi ak mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi la ko tàmbalee ci jëmm yi doon taxawal baas bi ak roññi mboolem lu jëm ci wàllu bagage yi fi nga xam ne doon nañ ko jëfandikoo nga xam ni ñoo ko dem jëli te am yéene delloo ko noo ngi ñaan ñëpp suñu borom bi kenn ku ci nekk dajeek ngërëmal suñu borom di santaat bu baax nag jànkatu xasida yi ndax bisub xasida moom bu jànkate xasida jàngul du jag te nun de amuñu fay waaye Sëñ Tuubaa am na ko te sa fay Sëñ Tuubaa du jeex te la waaye jox mu jeex noo ngi ñaan yàlla na bokk ci ñuy seddu ci sëriñ bi kon xam na ni mboolem ñi fi ñëw ñii joxe seen doole ci yëkkati xasida ñii andi ay mel ni ay jumtukaay yoo xam ni yittewoo nañ ko kenn ku ci nekk bu alal dong doon tax doo fi indi loolu waaye ànd ba ànd jeex ànd ak nit ci Sëñ Tuubaa rek mooy la am solo kon sunu ànd bi yàlla nañ ko yàlla jàppal ci barke sëriñ bi ni dellu di santaat bu baax Alxaaji Baara Sarr di ñaan suñu borom bi liggéeyam bi yàlla na yaatu lool dem ba ay programme njëtt ko mu doon ba doon dem doon télé bu yaatoo yaatu ndax it wax dëgg yàlla ci suba la xëy yabal ak njabootam loola doyut ci ngoon gi bu ñëwaat te gàll ñu ci dara léegi rek laa ci waxtaan ak moom waaye amuñ ci leen ci gàll loo xam ne gàll nañu ko ci noo def baax na rek la ma wax kon mu mel ni amu ci kenn koo xam ne mën nañ koo tudd ni bis bii maanaam teg nañu ci dara loola nag sant dañ koy sant sunu borom ak sëriñ bi rek ndax ku ne xam na ne fi jamono tellu lépp lu waay di def lu nekk làmb pos ma koy jagal waaye ñoom ñii day xam nañ ni ki ñuy lebal mën naa fay muy Sëñ Tuubaa maa ngi koy wax léegi ci bëccëg rek am bi Sëriñ Tuubaa yónni yabal magi taalibe yi mu yabal leen ci ab liggéey bañ demee ba waaj a dem Maam Mor Jaara mi magam ci saahir woo magi taalibe yi ñu dikk mu ni leen dama bëggoon bala ngeen a dem ci liggéeyu ku tedd kii ma wax leen seen waa ji ay mbiram daal leen seen waa ji day santaanewul liggéey ba noppi du wutib añ daa am añ ba noppi doo ko santaaneb liggéey kon nag yàlla nu añal mu mel ni guddi na te bu ñu toppee kàddu yi mën naa guddi lool te sori sunu way jurit ñun ñoo dem ba ñeewante ko ci toogaay bi ndax bi muy jóg sax xaw naa di ci mu ndax bu sañoon balaa dem am ci yoon na ñaan waaye toogaay bi dem na ba yëg naa ni kii na ci moom mu ne ma rek ginnaaw sama sàmm mi ngi fi nañ ma bàyyi te ko yaakaar naa ku meen xam ni jataay yu mel nii doo ko ci faral di gis mu ci kii
lii mu def ndey da koo def te xam ni njabootam la ko defal te xam nañ ni ñun ñii bu doon ñun ñoo ko sax ñoo ko sàkku ci moom ngir mu ànd koog nun loolu tax ñu yolamal rek woyofal ngir mën a dellu ci biir ndax ginnaaw sëñ Massamba mi ngi fi te ku ne xam na ni dañuy wax ni taawu baay mooy baay te wax dëgg yàlla mu doon koo xam ni ku mate li mu doon la muy sëñ Massamba ak sëñ Abdou ak sëñ Modou Abdoulaye nga xam ni ñoom ñoo ñu féete mag waaye damay wax ni kuy xool ci seen jëmm ji rawat ni sëñ Massamba booy xool ci jëmmam ji boo xewee doo seddu dara ndax ak woyof lool wala gu lewet lool ëppul ba mu ëpp baaxul ci donga ndax mën naa topp lewetay ba ak woyof ga ba nu mu ca war a jëriñoo di ko jëriñoo kon nag ñu doon ay jëmm yoo xam ne ñoo ngi ñaan suñu borom bi mu yàggal leen fi lool ak sunu waajur yi tamit ñu gunge ñu fekkee lu bëree bari wax dëgg yàlla sama mbokk yi mënu ma leen fay ñoom ñëpp wa ci soxna yi ci kër gi di jiital sunu waajur wu jigéen niñ koy xam léegi muy soxna aw fay tàmbalee ci soxna yi ko fi jëkk wàcc ba ki mujjee wàcc ñoom ñëpp ba ci tuut tànk yi amu ci kenn koo xam ni maanaam toog nga jàpp sa jàmbur ñoom ñëpp kenn ku nekk taxaw ngay def yitte ci bis bi di sant baax nag waa daayira Xidmatul Xadim ndax wax dëgg yàlla ci soo ba tey ñu ngi fi doon toppatoo mbirum ndaween yeeg léwéen yi ñoo ci nekkoon di ko yónneel ba mu yéwén wax dëgg yàlla di sant mboolem daayira yi ci dëkk bi yëpp nag fu daayira mën a bàyyi ko ñëw ci bis bi noo ngi leen di sant duñ toppee lim gi mën nañoo am ñu bàyyi te war leen a tudd di sant bu baax nag suñu mbokk yi nga xam ne jóge nañ Thiès jóge Ndakaaru ñuy jóge Mbuur ñuy jóge ñu taw Touba Ndiaye ak sa njiili mi nga xam ne moom laa ci jiitaloon cant gi te bàyyi ko ba Touba ak suñu mbokk yi nga xam ne bàyyi ko ñu naan dem fële ci Kaolack doon ay nekkoon dëkk la boo xam ne doon dëkk sëñ Massamba ñoom it ndeysaan gon nañ seen yëpp ñëw ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu nga nekk si Tàkko mooy fi ma nekk ci Tëngéej ñoom it wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñëw nañ Dakar ñu si bëree bëri ndeysaan kon daal kàddu yi day mel ni daal sant gi ñëpp la ñuy sant di ñaan sunu borom subhanahu wa taala li nga xam ne moom lañ ci dabu mooy ngërëmal soxna jaara ak mbégteem yàlla nañ ko ci am ndax bis bii kat moom rek lañ ko jagleel amu ci kenn kuñ koy dendal wala ñu koy sàkkal leen tur li may faral di wax rek bis yi moom amu moo kenn koo xam ne daana koy dendaleen diw ak nangam déedéet soxna Mariam Bousso rek tàmbalee ci moom yam ci moom te dañuy wax ni sa Mouhamad Fadal nee na yowmal xiyaam lu ab taalibe am na ko sant Cheikhul Khadim nee na ko sant soxna jaara na ko sant Cheikhul Khadim da taalibe yi lu mu am ci xéewal ci àdduna nañ ko sant soxna jaara suñ ko waaye yowal xeew ko tax na jóg wala Cheikh Mouhamad Fadal wax kon nag yooyu yëpp yàlla buñ ci dara ump di delluwaat nag di xam naa sañu ñoo dénkaane wala ñu joxe ndigal waaye ñu gën a góorgóorlu rek ci sunu taalibe ak sunu diine te ñaar yi day lenn loo xam ni lenn luñ ci ñongal rek la ca des mën naa ñongal la ca des mën naa taaru mën naa rafet lool te la Sëñ Muntaxa di wax rek yàlla fi yàgg te wér nee na nit bala nga doon taalibe faaw nga doon ab jullit kon nag jullit bi nag moom mooy fexe bu góorgóorloo ba couleur ka rek bu taalibe bu dikkee day ànd ak moom kon su ko defee ñu góorgóorlu ci wàllu bu baax a baax ñu góorgóorlu suñu diggante ak sëriñ bi Sëñ Tuubaa wàcc na ñun rek ñoo ci des dañ góorgóorlu ci diggante ak sëriñ bi góorgóorlu suñu diggante ñun suñu biir te bu ñu fexee ba ñaar yi benn bu ci nekk ñu góorgóorlu ci rek yàlla mën noo defal tawfeex ñaan suñu borom bi tawfeex yàlla nañ daje ak moom su ko defee ñu jox Sëñ Massamba ginnaaw moo fi teewal suñu wayu Cheikh Mouhamad Fadal ay kàddoom ci moom lay bàyyi ko ak ñaanam ndax moom la ñu wataleel kon Sëñ Massamba bismillah amin آمين الرحيم مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد عصيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا مناديا للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين.
votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.